في الودد مود باي وطاعتي الأمر وتمرد يوم شيخ تيجان أنا صبي مولانا أحمد تيجان تمادا جموع النفس في الجد مدباي وقاتي الأمر وتمرد يا شيخ تيجان شريف أنا تنتبي أمور شيخ تيجان شريف شيخ تيجان تدنا تاج العارفين danañ koy woowe mu middul aarifin cheikh laa wax dañ ko woowe taajal aarifin dañ koy woowe mu middul aarifin dañ koy woowe imaamul umana yow Cheikh Tidiane yow yaay abul fuyudaati wal anwaar yow Cheikh Tidiane dañu lay woowe al kibriit al ahmari tafsir Maodo Gaye Cheikh Tidiane dañ koy woowe xafiidi rasulillah Cheikh Tidiane Muhammad mooy ustaadi kulli aarifina wa baabihim Cheikh Tidiane xanaa tànn bi amul Tidiane Cheikh Tidiane serugi mooy tëbbi xam-xam yaatu ak ay wilaaya ki may yow Cheikh Tidiane serugi mooy tëbbi xam-xam yaatu wërsëg yu sell yi est-ce Cheikh Tidiane yónneen ba tàllal na baaraamu digg ba gis di wax ci sa ruum ak ruum lu kiimaan yow Cheikh Tidiane yónneen ba warlu naa la lii ku la gëm te am ca pas-pas bu deewee ta birituwaan Cheikh Tidiane yaa am jalaal yu rëy yaa am Cheikh Tidiane yow guy ana soppay Mawlana Ahmad Tidiane yow guy
loolu bokkul ci way wi de loolu bokkul ci way wi de Sëriñ Haadi dafa ni yow koy gure gi defar laax ak cere te di far rangoñu koy jooy Maryam Seexu Tijaan ñun ñu naan yow koy gure gi defar laax ak cere laa di far rangoñu koy jooy Maryam Seexu Tijaan Seexu Tijaan Mawlana Ahmad Tidiane Cheikh Tidiane sama yuri ngene yuri bi yow Omar dafa yelloo lak way wala fal yow Cheikh Tidiane Fatou maa ngi bakk Seexuna Tijaan Cheikh Tidiane yaa Seexu yaa jaraway Cheikh Tidiane yaa Seexu yaa jararoy Cheikh Tidiane Seexu yaa jara xam yow Seexu Tijaan Cheikh Tidiane Sëriñ Babacar Si borom bu ne kaare bu jekk bu tedd gi ci muñ geeg maanu geeg mat geeg ragal yàlla gi maami Seydi Mouhamadul Habib Si mi ngi bàkk sëriñu sëriñam Seexuna Tijaan Sëriñ Babacar nee na huwa mufradun min xayri jamila wala yuhda li tasmiyatin lahul manaaw Seexuna Tijaan maamul fatakannafat makaariman nufshadat yawmal wilaadat ما به شهداء فتفننت منه المواعيد بدءة بسولي فتعجبت وجباه شيخنا Tijaan ولقد صفى منوتو بلناتو فتحيرت من حاله الغلاو Sëriñ Babacar Si borom bu ne kaare bu jekk bi neena ataaba bil mu'min mawlina bal man sa anta wilaw rabaaw naayika من بدل إنما توكيد لنيابة مرامة بجنو كلام شيخنا التيجاني هو ختم الولاية كم دعا داعي الختام عمر وما أجيب نداء شتيجان ورث سيرة والقرب لسرنا وعين من قد
قدمته الأنبياء رسلا حتى يرى فيما ما لا ترى معرف ومغارف وزمان شيخ تيجان في التسلل في التسلل soriwul gànnaar la di jàngi mu baaba Cheikh Tidiane Chérif defal ni sa loxo di jàngi mu baaba ndekete Tidiane babam du dun baaba soriwul Mauritanie di jàngi mu baaba تسلم الله بالله ثم في عيني دقل دقكات يجري ويا سندرت لفتك تجاني من باب ما مرتجان بابا ما تدن باب تجان مقدم لك تجاني من باب تجان تسلم demba tabax moo ni Tijaan di daane dëgg la man yow la def leen nii Tijaan ni baam Tijaan papa mu tudd baaba Ibrahima Tijaan muqaddam la Tijaan ibnu baaba Tijaan demba dabax moo ni Tijaan gi daane dëgg la man yow lay wayal Tijaan ibnu baaba Tijaan papa ma tudd baaba mbaay muqaddam la Tijaan ibnu baaba fi gën a bëgg Seydi Aboubacar kañ lay daaneel خير الناس عند الله جلاله عند الله جلاله أنا صبي من برم تبا عند الله جلاله أمد الخديم باي ملك بارك ترجم عند الله جلاله ولدي خدي دي ودك ماغال نان ماغال دلين كو ماغال ماغ كو بيرال ما ماج كو ديما جبل سيدنا محمد ترجم عند الله جلاله باي سيرن مالو مكه برام نام مام سيرن مالو مكه برام دو am do ترجم عند الله جلاله باي سيرن دالو مكه برام كتن بور سيرن دالو مكه برام خل كم جاga سيرن دالو مكه يا خير شيخ تودي ترجم عند الله جلاله مامي سيرن منتهى بشير برام مسالك الجنان بكتمك تامي
indallah jallala ay Serigne Abdoulaye Mbacké indallah jallala Serigne Cheikh Issa Dieng ñu ñëwoon demal jenn ma fekk la ma lu gën indallah jallala yaakaar Cheikh Ibrahima Fall lamp di jërëjëf indallah jallala mani Serigne Modou Kara Mbacké Bamba fépp Bamba merci Bamba ana soppi Mam Borom Touba Amadou Khadim min al-qawli no yalla ni Serigne Souhaïbou Mbacké bi Amadou Khadim min al-qawli no yalla ni ana soppay galas bay men juma ji man juma ji man ana soppay Mam Borom Touba tey la lan ci weer bi non weer bi tey le 23 waxuma Rajab de 23 suba mooy 24 25 26 27 28 29 ci guddi oto yëpp bu ñu gaaree am na fuñ jëm xam nga fuñ jëm jasitu ci baay laay nañ dem appel ba ci baay laay kon nag chéri gis nga yaay doom niroo wallaay ci baay laay rasulullah nañ dem appel ba ci baay laay rasulullah am nag Chérif bi yaaba Ousseynou la baay laay ama gën dul ngay demee sa baay ni rasulullah هاج في القلب كل شجو دفين مولد الشيخ عند طيب يسيني هاج في القلب كل شجو دفين مولد الشيخ عند طيب يسيني الله الله لا إله إلا الله الله إبراهيم في أربلا ويوم في القلب لا إله إلا الله تفريني الله Allah
kenn seddoo Mouhamed léegi nag comme Mouhamed mënul way dama ko dër 2-0 nit ñi moom ku bëgg a way ku bëgg ku wayal sa doom da ngay fay waaw sama nijaay Njaga Mbay moo doon wax su lu mbër lang ak moom a jëggal ñu bëree di daan ngay ree jërë ngeen jëf maa ngi jégglu itam
li may wax nii rek ba pare di dem maa ngi koy jégalu bu baax yàllaa ngi dogal dama nekk ci yoon te Omar Sy mi ak Pa Ousmane mi ñoom xam nañ ni fan yi heure yi dafay am ci yu may nekk te loolu farata biir la ci sama jëmm ji jamono yii nii tembe moo tax maa ngi jégalu bu baax bëgg rek bëggoon soxna Fatou bëgg rek ndax mbaaxam ci effet bi waaye rawatina wax dëgg yàlla Fatou ku baax la nit ku dal la nit ku teey la li ma gën a neex ci moom nag mooy nit kuy bëggee ñiy tagg yonent bi ñëpp la waaw Omar taalal nga taal xaw ma foo doon jëmal waaye soppi ko mu nekk taal tabaarakallaahu mus naa fi ñëw mus nañ déggante mooy wax ni Demba da baax mii bisam bi ci Sorano moo koy fàttali ma bëggoon ñëw waaye man comme matériel jàmbur laa dinaa xam fi ma bëgg a dem waaye fi ma war a dem dafay dépendre ci sama ay kilifa loolu moo ma terewul ñëw waaye yow xam nga ni maa ngi la koy waxaat yow na nga xam ni man ku la bëgg laa waaw yow moom doon nañ ko xam yow moom saa waay nga yal na yàlla barkeel gis naa muy làkk ay français dem ba dabba xaw ma lan Babacar xaw ma lan waaw waaw man yaa loolu de moom nag am na solo kon nag yal na yàlla sàmm la te yàlla taxawu la waaw mbir yi moom fi mu nekk soriwul caabi rek la ku am yitte ñu tijjil la waaw ku am yitte ñu tijjil la Mouhamed maa ngi lay seedal bala may tëj di dem Oustaz Maodo Malick Gueye mii Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour moo waxoon ni sëñ Babacar moo ko waxoon ni Seydi Hadji Malick moo ko ni woon bu jabar defalee jëkkër teraanga na ko jëkkër sant su ko xarit defalee xaritam na ko xarit ba sant xataa su ko mag defalee rakkit na rakk ja sant ba ci su rakk defalee mag bari ki démb damaa jóge fii sama kër woo ko téléphone dem seeti ko may ñibbi mu ne ma bis bi ma la waroon def di la ko sargalee fekk ma nga am ngànt nekkoon ci ay yitte jël ay grand mbubb yu baree bari daanaka valise ni ma maa ko def addi yonent bi du benn nag du bu ci bu ñu sol ba pare benn nit du bu ci cherul ay tissu yu cher la jël yu bari ñëw ko ba mu rafet mu ne ma maa la ko jox loolu nag leen rek tax ma koy wax mooy nit jiitu na ko ci man te def ko mën na am na yéene mën na amul yéene si suñ Babacar nag dafa waxoon ne bu jëf yee beesee cant bees bi ma ko defalee dama ko xaw ma lu ma koy wax dama tiit ba xaw ma lu ma koy wax ma ne ko bàyyi na la gënal waaw loolu nag maa ngi koy séedal ñëpp est-ce que loolu moom kontaan naa ci maa ngi lay ñaanal moo tax yooyu dee leen ko wax xam nga li ma ko waxul woon da ngeen ko wax léegi dee leen ko wax waaw dee leen ko wax wàññiwul dara dee leen ko wax bu ngeen ko waxee du leen wàññi dara Malick bëggu ko wax sax mais ngeen wax bu ngeen ko waxee dina tax jogal mi moo doon defal te defal ma mu def ko yooyu dee leen ko wax wàññiwul dara dee leen ko wax maa ngi jéglu bu baax a baax xaali salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu macha allah Serigne Samb ñu ngi lay ñaan